wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi dalee na ak jàmm ci Afia TV tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Ngabou ci kër Cheikh Mouhamed Lo Ngabou di doom ci Serigne Dame Amsatou Lo si bisu xadd bi nga xamante ni da koy amal année bu jot nag mu tombeek le 10 septembre 2021 ñaari fan ci weeru safar 1443 mu tombeek ajo bu jot nag ajo bi njëkk ci weeru safar moo tey ci télé bu mag bi de Afia TV ànd yéen ci programme bi nga xamante ni soo ba léegi ñoo ngi ci ànd ak yéen moo soo ba léegi gis ngeen fii ñi fi durus ay xasde yu bare na xasde bi nga xamante ni mooy Jaalibatu Maraaxib waaye nag ginnaaw bi ñu fi jàngee alxuraanu karim ci ay kaamil yu takko ci suba gi nag sëñ bi daal di joxe ndigal nag ñëpp dugg ci baas bi jaar fi jàng ay xasde yu bare bari moo tax télévision bu mag bi nga xamante ni mooy Afia TV daal di ànd ak yéen rek wéy di ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Gueye Serigne Gueye ginnaaw bi ñu leen nuyoo mel nañ sooba léegi gis fi nga xamante ni mooy programme bi tey ji boo ñëw waxti bis bi nga xamante ni Serigne Modou Lo Ngabou da koy amal année bi jot ci ajuma gi njëkk ci weeru safar tey anal tey boo ñu wax bi tey loo ngi ñu wax salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi nga xamante ne yéene seetaan seen Afia TV di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir mu yàgg fi te wér di ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Lo Ngabou mu yàgg fi te wér ba lépp li mu bëgg a liggéey Serigne Touba sunu borom tabaaraka taala tëb ko kattan gu ànd ak tawfeex ba mu def ñu koy njot ñu ànd ko daraja yi Serigne bi ak xasida yi wax nga dëgg buñ jëlee suba ba noppi lan tàmbali bis bi ubbeeku ci alquraanu karim ak xasida waaye laatay bis bi Serigne bi da ko laytaay ay kaamil yu bëree bëri ci daaray boppam ak daara yi nga xamante ni ñoo wër tund bi di Ngabou tey nag moo doon àjjuma njëkk ci weeru safar doon juróom-ñetteelu at mu nekk Serigne di ko def di ki sant yàlla di ki sant Serigne Touba ana lan moo tax Serigne bi woote bis bi mooy daa yëg ci xolam yëg ci jëmmam yëg ci boppam yëg ci njabootu boppam xéewal goo xamante ni sunu borom defal na ko jaara ko ci borom Touba muy kat Serigne Touba war na koo sant muy nag Serigne Touba koy sant ku nekk dangaa war a xool la nga xamante ni mooy bëggam mooy yitteem mooy alalam mooy kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jama fidatu laa jama dahab Sëñ Tuubaa daa wax ne sama koom sama trésor sama alal sama lépp mooy téereb yàlla bi ak xadiis yi salaay salaam moo suñu daan ginnaaw Sëñ Tuubaa moom loolu mooy trésoram loolu mooy compte bancaire am loolu mooy dencikaayam loolu mooy xolam loolu mooy léppam muy kon naa dàkk Sëriñ Tuubaa ci alquran ak xasida ko wax alquran xasida xam ne mbooloo dana dajaloo mu ni kon nañ ci ràbbale ak bernde te bernde lu màgg la ci lislaam lu màgg la ci yoonu murit ndax cant bi gën a kawe fa yàlla mooy jaam boo xam daa am ñaqam wu lew mu def ko ba mucc ayib jox ko jaamu yàlla yi jaamu yàlla googu noonu sunu borom du xool du yër ba xam am nay ayib ci saasi la ko jël nangu ko moo sëriñ bi boole ci ni ko nan berndeel jànkat xasida yi day wax ne ku yëpp ku yendoo jàng xasida ba ngoon wala ba bëccëg kooku waris ko jox ceeb moo tax tey ndax dégg naa ci ay waxam mu ne soxla fu ceeb tey moo tax tey sëriñ ndawal ak pomate la togg doon téeméeri mbana yu mu toggal boppam ci pénc mii nii ak yeneen togg yi nga xamante ni ci bit dëkk la bàyyi ko kon loolu day war ne ko sëriñ bi ak bëggam ci sëriñ Touba bëggam ci alquran bëggam ci xasida bëgg gi mu bëgg lu baax bisu tey bi feeñal na ko waaye nag xam ne nag yàggu dara moom rek la woon ci biir néegam yàggu dara bis ni at mu njëkk mi biñ koy def daa lépp ñaari gàtt bis bu jàllee la ko soog a fay waaye tey yaakaar naa ni laa tey bis bi ñëw lépp day jag te du ko leb. boo ñu doon wax sëñ bi kañ la tàmbalee def lii ndax jàpp nga ban année la commencé def lii. ren mooy 8e édition man naa mooy 2013 maa ngi 8e wala 8 mooy ren mooy juróom-ñetteelaat jàpp juróom-ñeenteelaat kon day mel ne ko loolu yàggut waaye kon day mel ne ko boo ñu gisee mbooloo mu toll nii adduna bépp maasa ñëw. day waree ne borom Touba daa nangu ñaari gàttam yooyu borom Touba daa nangu xolam borom Touba daa nangu ñaanam borom Touba daa nangu ak jëfam borom Touba daa nangu ak jubloom loolu rek moo war a nga gis mbooloo mi kenn ku nekk bàyyi ko fu nekk ñëw fi waaye nag suñ sëriñ mi koo xam ku nekk xam ne mooy nitu alquran mooy nitu xasida daa wax ne moo ëllu xasida yi ñooy ay mbokkam te day wax ne tamit suñu Touba wàccoon ci jamono ñooy njabootam mooy njaboot alquran njabootu xasida moo tax bis bi lu mu rëy la ko ëppal solo mooy alquran ak xasida bañ na ko sax daa wax ay jëwrinam ni leen ni ngeen mool junni jaalibatu ni ngeen mool
junni wa kaana haqqan ngir nit ñi bàyyi ko xoole ku dugg ci biir da nga gis xasida yooyu noonu. gis nañ xasida yoo xamante ni moom moo ko bind ci loxoom joxe ko pour ñu jàng ko muy jaabatu maraaxib yoo xamante ni ba sàq la gars yi moolu ko andi ko fi wax nañ ne moom moo ko mool ci loxo. waa sëriñ bi moo ko bind ci loxo. sëriñ bi dongo yi dañuy jàng muy jàng dongo yi di durus muy durus dongo yi di bind muy bind dongo yi di yëkkati muy yëkkati ndax weeru koor wii nii fulkul mashhun moo ko yëkkati boppam qur'aan bi sëñ Ibrahima moo ko yëkkati boppam kon demee ne kon moom bàyyiwut dongo yi dara li war sëriñ si mi ngi ci li war dongo yi mi ngi ci. Jërëjëf nga pardon añ tur bi rek sëriñ bi. waa sëriñ Gueye mi ngi baax xaddim. jërëjëf sëriñ Gueye kon mbokk yi yéen a ko déggandoo sëriñ Modou lii rek la woote jaamu yàlla rek la woote ndax sëriñ Touba lii rek la woote jàng alxuraan jàng xasida kon jërë ngeen jëf xam naa kon dama leen joxaat di daje ba ca kanam rek ndax programme bi jeexagul ak Afia TV incha allah. I'm
kon ci journal xasida bi ñoo ngi taxaw ak ki nga xamante ni kenn la ci jëwriñu kër gi di Serigne Bara Sy bi bokk nag ci jëwriñu daara yi Serigne Bara Sy bi maa lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi delloo siyaar bu baax di la fay am nuyoo. dégg naa yow yaay jëwriñu daara ji nga xamante ni mooy daara Serigne Modou Lo Ngabou tey ji boo ñëw wax kan mooy Serigne Modou lan nga ñu wax. waaw sëñ Modou de moom jëmm la joo xamante ne bii wax ko dana xaw a jafe lool ndax moom wax dëgg yàlla mën nañ ne kenn la ci kenoy sëriñ bi li nga xamante ne bii moo ko yorit moo ko ñor muy alquran ak xasida ku ko xam ci loolu nga ko xamee waaw ñun nag wax dëgg yàlla moom sëñ Modou daal mën nañoo wax ci moom lu bëree bëri ndax ku ko xam daal ci jaamu yàlla dundam gépp daal ci jaamu yàlla ak alquran ak xasida rek la ko jeexal. ban mbégte nga am tey ci journal xasida bi. waaw journal xasida moom suñ mbégte maanaam dafa jéggi dayoo ndax wax dëgg yàlla amit bis bi moom boo xoolee chaque at bañ ko tàmbalee yàgg na waaye chaque at rek boo xoolee bis bi maanaam day gën a taw féexe lool ndax wax dëgg yàlla baas bii nii nga ko gisee mën na jël nit yu bëri te dafa fees dell ba nit ñi xëjuñ ci biir kon nag loolu maanaam dañ lay war a xamal ne liggéeyab Serigne Touba moom moo amul tànk ginnaaw tànk kanam rek Sëñ Modou daal ñoo ngi koy sant bu baax a baax. jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Ba ñoo ngi taxaw ki nga xamante ni mooy soxna Maam Bousso soxna Ndeye Assou ak soxna Maam Bousso mais soxna Maam Bousso aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah ilal xadimi minal xadimi shukri maam Cheikh Ibrahima Fall Lam bi jaahi jibril sajib suwali wa bali xani mablaxa rijaali sariyan lal baali ruuh la ma salaami xaydi lil xaq barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lam ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen màggal tey ormal seen jëmm yi te di leen tuubal bu baax ci kàddu yi di wax ni bisu xasida bi nag taw feexe na lool te it kawe na njort ci lool itam macha allah xadim ndax daan na yaatu lool macha allah daan na neex lool daan na xumb lool waaye bu ren bi nag da cee raw ku xool mbooloo mi ni ñu mel xam ne pas-pas lañ ciy doxee ak yëg-yëg ci sëriñ bi ba tax na daal ak kawe rek lañ ci gis waaw lu kawe suñu njort barki maam Cheikh Ibrahima ndax ñun soxna yi yoroon baas bi sax dem nañ ba baas bi ëpp ñu doole waaw. su ma bëggoon a xam soxna Maam Bousso fan la bàyyeekoo ñoom. waaw soxna Maam Bousso nag ndongali Maam Bousso sax laay wax Mbàkke la bàyyikoo waaw Mbàkke la bàyyikoo. ana lan moo la booleeg suñu. waaw ndeysaan sëñ Modou nag moom day suñu kilifa di suñu wasila ci yoon wi suñu daayira bii ñuy wax daayira Jaalibatul Maraaxib ànd liggéeyal Serigne Touba daayiraam la moom moo ñu ko tuddee woon boole ko yëkkati ñaar fukki maraaxib jox soxna yi ne nañ ko mokkal mu doon koo xamante ni mën naa ni bokk na ci lu xàll suñu yoon ci maanaam ci yoonu diine ji ndax bi ñuy ñëw ci moom bi ñuy gindiku ci moom amaana suñ pas-pas dëgëragul woon waaw waaye xam naa ni daal kii di sëñ Modou Lo Ngabou Mouhamadou Lo Ngabou ak kii di sëñ Abdou Aziz Mbacke ci ñoom lañ gindikoo ci yoon wi ba tax ne daal ñu am ci bëgg gi ñu ci bëgg di ci dox ni ñu ciy doxee. bii mooy ñaati yoon nga. waaw xam naa ni nag bam du ma ne bam dooreeg léegi waaye fàttaliku ma ko daal ndax. fekk nga ci bare bare daal. waaw chaque année daal xam naa ni bu ñu fekkul tënk daan nañ ci teew incha allah. jërëjëf soxna Maam Bousso. waaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi yéen ñëpp maa leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di tuub bu baax ci kàddu yi di wax ne journée xasida bi moom ni ñu ko gisee mooy kontaan si bu baax am ci mbégte ndax gis nañ ni am na avancement ndax daaw xumboon na comme ni ko soxna Maam Bousso waxee taw amoon na taw feex lool waaye ren dafa gën a yokk ndax liñ naan liggéeyal sëñ Bamba amul tànki ginnaaw waaye tànki kanam rek la am loolu moo feeñ ci bis bi te dañoo kontaan ci journée xasida bi ndax ki war a ñu tey bis bi mooy Sëriñ Mouhamadou Lo Ngabou moom nga xamante ne nii moom rek lañ am mën nañu moo ñu wane yoon bi jox ñu daayira tuddee ñu Jaalibatul Maraaxib ànd liggéey Sëriñ Bamba lépp luñu lii ci nàmpal ci xasida yi rek ci moom lañ ko nàmpatee ñu koy sant bu baax di ko gërëm di ñaan amiin yow depuis kañ ba léegi yaa ngi fi suba ba léegi yaa ngi fi. waaw depuis ci suba ba léegi ay 7 heures laa fi ñaata jaalibatu nga durus naa moom ay jaalibatu moom waaye xaw ma lim ñaata la moom. xasida bi nga yor dinaa suñu Modou Lo moom moo ko bind. waaw sëñ Modou Lo moo ko bind jox ñu turu daayira bi tuddee ñu Jaalibatul Maraaxib ànd liggéey sëñ Bamba jox ñu ñaar fukki Jaalibatul Maraaxib na soxna yi nañ ko mokkal lu ñu xam ci Jaalibatul Maraaxib tey jii ba koy durus yàlla ak sëñ Mouhamadou Lo Ngabou la. kon yow mokkal nga Jaalibatul Maraaxib. lu ma de mokkal laa ko da waaye miin naa ko daal. jërëjëf ñu la jaajëfal.